salaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen baax ziar leen di leen jaajëfal baax ba di leen wax yéen a ngi am jàmm baax ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di la wax rek yow mi doog a tombé si chaîne bi wala si vidéo bi bi da gan nga sax ñu ngi lay éviter nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax moo lay mën a may vidéo bu ñu dugalati chaîne bi nga daat koy jot automatiquement tey nag dañ lay indil beneen astuce si beneen application naka ngay defee audio statut maanaam nga am sa benn audio moo xam audio whatsapp la vocal wala nga am sa benn son musique nga bëgg kaa dugal statut loolu lay ñëw wala naka nga koy def ba am ko nga jaare si benn application bu am solo xamante ne si daf lay permettre nga mën a dugal audio whatsapp statut pour loolu dañuy dem suñu Play Store ñu chercher application bi ñu wan la ko nga mën kaa xàmmee heure boo ko bëggee boo ñëwee fii da nga koy daal di mën a am nga daal di xam naka la ni dugalee audio statut boo ñëwee sa Play Store lii ngay bind audio statut créateur soit daan la ko def si suufu description bi mooy suñu vidéo bi si suufu description bi suufu titre bi boo cliquer foofu daan fale foofu lien application bi boo si cliquer da ngay am directement nga ñëw télécharge ko voilà léegi dañ si cliquer si kawam cliquer si kawam dañuy patienté bàyyi mu chargé wu daal di ñëw bu chargé wu ñëw bëri na fii nag yu fi nekk bëri na fi trop mais ñoo dañoo préféré ñu daal di am bi si kaw lan téléchargé muy audio statut créateur photo audio statut maquette application bi moo nekk nii application bu fiable la bu neex la da nga siy créer bu la neexee man ngay jël sooy xamante ne sii de moo nekk si biir application bi wala soit bu la neexee nga dem jëli sa benn audio wala sa benn son musique nga bëgg kaa dugal statut voilà léegi dañ leen doon wan photo yi xamante ne si rek moo nekk si application bi moo nekk nii mais probabilité ñu bañ vidéo bi gudd dañuy cliquer ñu def ouvrir suñ defee ouvrir mooy ñi ngi ibbi application bi ngeen xàmmee application bu baax a baax nag te la wax rek ngeen gën a jàpp ci chaîne bi application ma ibbi ko day indi benn sonore noonu ngeen gën a jàpp ci chaîne bi nag ngeen partagé ko tey aimé tey like bu baax a baax ndax mooy may doole chaîne bi te moo ni sawarloo tamit ñuy def ay vidéo léegi ñun dañ ko amoon a pare mais yow boo koy doo ko utiliser di ko doog a télécharger mën na lay laajee autoriser mais boobaa c'est pas grave da ngay autoriser rek mu daal di jàll léegi fan la ni ñëw créateur statut la ni cliquer créateur statut autoriser ngay def mu waxal ñu autoriser la application pour ñu am accès ci photo yi ak contact yi yëpp ak ci fichier yi léegi cliquer nañ foofu ba autoriser ko léegi buñ ko autoriser musique bi audio bi ngay def statut nag il faut nga am loo bind ci kaw il faut ñu am loo bind fii ndax mi mën a doog a jàll léegi boo xoolee fii dañuy cliquer ci kawam par exemple yaay bind lu la neex par exemple rek mën nañoo bind Omzo ñu bind Omzo TV officiel tech maanaam Omzo TV officiel technologie léegi bu ñu neexee mën nañoo changer écriture bi mën nañ kaa yokk nii mën nañ kaa wàññi nii tamit ba mu yem bu la neexee plus bi tamit yaay xool façon écriture bu la neex nga waru ko fii ay bëri na ay façon écriture am na yu rafet quoi bu la neex mën nañ kaa bàyyi si bi bu neexee mën nañ kaa xëcc ni mu nekk Omzo TV officiel bu neexee ñu wàccee ko nii bu neexee ñu indi ko si bee bi nii xëcc ko nii voilà yow yaa xool rek nu mu naay si yow nga bàyyi ko noonu par exemple rek ñu bàyyi ko nii suñ ko bàyyee nii ñu def nii si kaw enregistré gis nga ñu wàññi son boobu son bi moo am si biir application bi léegi lii nii léegi man mën nga bàyyi nii su la neexee léegi lan lañuy changé fii nii si ginnaaw boo xoolee lii arrière-plan bi ñuul la léegi dañuy dem bu ñu neexee ñu changé ko def si suñ photo wala ñu def si ay image xamante ne si biir application bi la àndal par exemple ñu cliquer fii ñu bañ see def suñ photo ñu def si benn transparence ñu close ko fii gis nga
automatiquement da ngay daal di gis lii day changé bu la neexee mën nga changé waan tamit nga cliquer fii neexee mën na laa yóbbu sa galerie nga xool ban image nga si bëgg a def rek yaa xam si arrière plan bi noonu bu la neexee mën nga see def sa photo bu la neexee tamit yaa xool leneen loo si bëgg a def rek voilà léegi baa ñu cliquer fii waat ñu cliquer waat fii yaakaar naa bi baax na sax fu exemple rek mais yow moom bu la neex mën ngaa dem nga xool sa photo bu la neex nga daat ko si def quoi voilà mën nga see def sa photo fii xanaa ñëw def si photo sax ndax expliquer bi gën a leer seen bopp voilà ñu cliquer foofu ñu ibil ñu dem suñu galerie bu chercher benn photo download fii ndax daan fi am benn photo par exemple ñu jël photo bi par exemple rek bu la neexee mën ngaa xool taille bi fii tamit ban taille moo la fii neex bu la neex tamit mën ngaa ñëw rek nga dugal ko noonu léegi lii mën nañ ngaa teg fii bu la neexee lii mënoon nga ko di mais yaa xool bu la neexee lii mën na si bañ a nekk mën nga kaa supprimer bu la neexee mën nga si bàyyi noonu léegi ñu xool léegi lan moo si def day dem jëli benn son ñu cliquer fii ñu dem vérifier suñu son yi ban son lañ si war a def ñu xool son bi dugal tuuti bëri voilà léegi ñu vérifier son yi baa ñu def si son bi rek par exemple rek ñu boo cliquer son bi ba son bi neex la fan ngeen ko si sujet bi nii cliquer foofu gis nga ñu play ko léegi bu la neexee léegi son bi xam nga ne parfois day gudd te lii lépp mënoo koo dugal instant yi day gudd quoi ay 30 minutes rek nga mën a dugal instant am na vidéo bu ñu defoon nag pour boo bëggee dugal vidéo bu gudd nag ngay def ba dugal ko instant yi lien vidéo boo daan ko coller ci suuf description boo ko bëggee seetaanee di nga xam naka la ñuy dugale benn vidéo bu xamante ne si ne dafa gudd instant léegi lii ñun dañoo bëgg dagg benn extrait bu xamante ne si rek dañ koy dugal suñu instant par exemple ñu dagg ko ba son bi lu ñu si neex ñu xool fi maanaam ba mu toll ak 30 secondes léegi ñu def ok fii ñu dugal am ni quoi léegi mën na def enregistré fii ci kaw moo tax ma ne daal di patienter bàyyi vidéo bi chargé jusqu'à 100%. léegi ñu patienter tuuti bàyyi mat quelque temps mu daal di mat bu la neexee nga dugal ko statut bu la neexee nga bàyyi ko noonu sa galerie tamit aussi mais ñi nañuy partagé statut benn audio bu xamante ne si da nga kaa bëgg a statut def sa image la si mel ne ay son musique yi nga bëgg kaa statut bëgg si def sa image yi patienter quelque temps bàyyi vidéo bi chargé jusqu'à 100%. léegi vidéo moo nekk nii lii nag ñun ñoo ko bàyyi fii rek mu leen bu la neexee mën nga kaa orienté ba mu féete fii si kaw wala nu mu la neexee rek léegi pour nga partage statut WhatsApp da ngay cliquer fii si kaw si icône partage bii nii boo ci cliquer foofu automatiquement dina la indi sa WhatsApp yi xool ban WhatsApp lañ ko bëgg a partage statut ñëw fii bi si kaw mooy statut ñu def laal statut nii automatiquement mu daal di des lii da nga koy effacer booba ñu mu feeñ si statut bi quoi écriture yi suuf da nga koy effacer tout après lu la neex nga bind ko si bu la neex te mën nga si bañ a bind dara après nga def envoyer def statut
automatiquement day daal di dem statique en plus vidéo bi day rester sa biir téléphone ba tey voilà si que nag gars yi astuce bi leer na di leen wax rek yéen ñi xamante ne si ne yéenay suivre seen bi rek yéen woy di abonné bu dee gan nga si te ngeen ni laal cloche de notification bi te ngeen ni click like yi te ngeen ni partage bu baax ndax moo ni gën a mën a jàppale suñ seen bi di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.